wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. Maam Saliou bu dee yaa may dégg nga jege si ñu bàyyi ko kàddu gi mu sara 30 minutes. di ñaan sëñ Mountakha Mbacké yow ca Ndao wér di ñaan Cheikh Aliou Cissé xalifa général Cheikh Moussa Cissé Diagne borom Daaro yàgg fi loolu daan ak wér noonu la ñuy ñaanalee kullu rijaalu la teg si tamit di ñaanal ki nga xam ne mooy Cheikh Al Kabir Cheikh Ababacar Sadi Faye di ñaan yàlla daaw at yi kattan na ko ci yàlla ne ko kattan ne ko taw ci ko ci mbir mi ci saayra bi baatin barki maam. kon tey lim góor yàlla wax rek maanaam li arab na xayrakallaahu maa xala wa dalla waxtaan wu ñu tënk lay doon wu ñu gàttal ngir sakku jaam ñi jëriñoo ci ngir laante biir ndax Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo waxoon ne balligh maa unzila ilayka min rabbika na nga jottali donte benn version coranique la wala donte benn xaayat la na nga ko jottali ki koo jotul waaye loolu ni ko Cheikh Moussa firilee jàpp nañ ne mooy gindi jaam ñi rek jëme leen ci yàlla borom jaam ñi xamal leen yàlla won leen yàlla borom jaam ñi ñu jaamu yàlla te dañ ko bokkaale ndax yàlla borom jaam ñi moo ne inna allaha an yushrak bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan bahida yàlla mu ne bàkkaar bu dul bàkkaari bokkaale man yàlla danaa ko jéggale su ma neexee waaye képp ku ma bokkaale arama nasaram ajana safara di sa kër mu mel ni ñu wax ana lan moo di bokkaale ndax waatee Serigne Touba mooy bokkaale ndax waatee si Ahmed Tidiane mooy bokkaale wala wax barki njàmbe daar mooy bokkaale wala takk téere wala ñoom seen ak takk njëleeg maktu mbeke loolu bu doon bokkaale dañ naan mooy sañceem ci bokkaale waaye bokkaale dëgg jaam yi mooy nga fay gis ku dul yàlla wala nga xam fi ku mooy kii nga xam ne mooy yàlla borom jaam yi ndax boo demee ci suuratu Hadiid yàlla mu ne huwal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin wa huwa bi kulli shay'in aliim man maay ki njëkk man maay ki mujj man maay ki nëbb man maay ki feeñ yàlla boobu nga xam ne aji daj la mais je suis le premier je suis le dernier je suis l'apparent et le caché kon aji feeñ la ñeel ñi nga xam ne am nañ bët waaye du bëtu saayir waaye mooy bëtub yaqin te bëtu yaqin boobu kooku mooy xolub jaam bi ndax yàlla mu ne allah bi zikrillahi tatma'innul qulub tudd yàlla mooy dalal xolub jaam ak sa ñu ngi siyaar sunu sang Cheikh Al Amin Mouhamad Al Amin Gueye di jëwrinu Barham wala di jëwrinu ki nga xam ne mooy Mame Baye Niass Aboy Diallo la di liggéeyal yàlla PM bi fii ci Gandiaye ñu wéyale di xamle tant bi li mu rëy li dalee cat ba cat li ko tax a jóg du nag yu bëri du baas bu rëy du mbubb yu rafet du lekk yu neex du wax ju bëri waaye li ñu tax a jóg fii lenn la mooy fexe jaam ñi gindeeku ci seen borom mooy fexe jaam ñi xam yàlla waaye mooy fexe jaam ñi jaamu seen borom te dañ ci bokkaale yàlla borom jaam ñi ndax yàlla bu mu wax ci sourate Zaariyaat ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun bind ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma waaye mu ne Abdullah ibn Abbas nee na illaa li ya'rifu bind ma nit ak jinne lu dul Muhammad xadiisu qudsi teg si ne ta'rifuuni qabla an ta'buduuni fa in lam ya'rifuuni fa kayfa ta'buduun xam leen ma njëkk ngeen soog di ma jaamu ana su ngeen ma xamul yéen mbokk yi ana nan ngeen ma bëgg a jaamoo kon tey wëlis ñi nga xam ne am na ñoo xam ne ñooy gàkkal hadis bi naan lu wërul la fa yàlla même bu wëru doon même bu doon hadis bu wëru doon jaam warul xam ku mooy yàlla jaam warul gis ku mooy boroomam jaam warul àgg ci ku dul yàlla borom jaam ñi parce que ki la ne bi fi dara nekku de moom moo fi nekkoon bu fi lépp jógee bir na la ne yàllaa fi des kon li réer jaam ñi mooy bu fi lu ne nekkee ana li fi nekk
ku gisul lii te mënu ràññee lii kooku mu ngi ci shirk bi laay te moo di bokkaal yàlla sew na nag sewaay boo xam ne lëndamaay boo xam ne dañ la koy misaal ne ab melentaan wu ñuul kukk la melentaan wu ñuul kukk nekk si biir ñu teg ko si kaw doj bu lëndëm doj bu ñuul kukk boobu nekk si biir lëndëm wu tar kon tey nga xam ne lu sew la waaye di daj ci xelub jaam di daj am ci li nga xam ne mooy xelub jaam waaye yàlla buy wax ci suuratu Maa'ida ne yaa ayyuha llazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi al-wasila wa jaahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihun yéen ñi nga xam ne gëm neen ma na ngeen ma gëm te ragal ma te ut ku leen ànd ci man kon aji gëm bi al mu'min la yàlla woo njëkk te mooy iman bi laa kon jaam bi faw mu am ngëm parce que boo amul ngëm munoo doon muslim kon ngëm day wër si ab jaam ñu soog lay nangul ne yow ab muslim nga mooy jullit nga waaye jullit dëgg-dëgg balaa wóor day dem si ponk bu mujj ba te mooy al ihsaan kan taabuda laa fañ lam takun tara fa innahu yaraaka jaamu sa borom ba mel ni boo yaa ngi koy gis boo nekkee ku kooku lul gis nag jommal na yàlla jomb na lu teew da ngay gis ne iman juróomi ponk la juróom benn ponk la islaam juróomi ponk la waaye ihsaan benn ponk la te mooy tawhid mooy kalimatul haq mooy kalimatul rusli mooy kalimatul waahid mooy kalimatul hulya muy kalimatul laa ilaha illallah nga xam ne Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba muy nekk ci xaaru Hira ñu dem ci alquran yàlla doon wax ne yaa ahlal kitaab taalawi ila kalimati sawaa'in baynana wa baynakum ala na'budu ila allah wala tushriku bihi shay'an ay yéen jàngkatu téere yi mooy les juifs et les chrétiens yahudi wa nasara ñëw leen ci benn baat bi nga xam ne man ak yéen ñoo si bokk yem muy kalimatul laa ilaha illallah bi nga xam ne ci la ñuy jaamu yàlla te ñu duñu ko bokkaale ci dara fukki at ñi ne fukki at ak ñaar ñi ne fukki at ak ñett Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekk ko ci xaaru Hira di woo jaam ñi ci kennal yàlla ci tawhidul laa ilaha illallah ngir ñu denc bokkaale borom bi subhanahu wa taala boobu julli wàccul boobu xoor wàccul boobu muurum koor xaccul boobu aj makka wàccul boobu xasaka wàccul boobu téere bii ñuy wax nii wàccul muy alquran alkarim wàccul ci nii ñu koy xamee kon lan moo doon islam boobu la Seydina Muhammad wax ne afdalu ma qultu ana wa nabiyyin min qabli laa ilaha illallah li gën ci li ma doon wax man Muhammad ak mboolem yonti mooy kalimatul laa ilaha illallah waaye kalima boobu yàlla da see tay atu si Muhammad si suratul Muhammad verset 19 ne ko fa'lam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika wa lil mu'minina wal mu'minat wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum yow Muhammad na nga xam lan moo di laa ilaha illallah kon imaam yi war nañu dellu ñoom ci xaaya boobu kem yàlla moo wax Muhammad ne ko fa'lam annahu laa ilaha illallah xamal yow Muhammad lan moo di laa ilaha illallah te yàlla yónni Muhammad nekk na fi ñeent fukki at te kenn mosu ko rasulillah ñeent fukkeel at lañ ko tuddee ne ko Muhammadu rasulillah kon yonent ak kañu yónni wuute na Muhammad Abdullah ak Muhammad ibnu Abdallah du benn Muhammad Abdullah kooku mission la jotoon muy rasulillah jëlee ko ci boromam waaye Muhammad ibnu Abdallah kooku la ñu suul ci Medina xaw ma Makka yaa ngi dégg kon Muhammad Abdullah kooku dundam moo doon gindi jaam ñi jëm leen ci yàlla ñu denc bokkaale denc réer xam seen borom xam kan moo di yàlla soo nee laa ilaha illallah ñu ne amul benn buur boo xam ne jaamu ko dana jur njëriñ ñàkk ko jaamu di jur la ku dul yàlla xoolal firi bi nu mu sóree laa ilaha illallah dara nekk fi ku dul yàlla yàlla moo ne fa aynama tuwallu fa samatullahi walillahi waasun alim yow ci Baqara fépp foo jublu sama jëmmaa ngeen janoo man yàlla ou que vous vous tournez ak visite avec la face d'Allah subhanahu wa ta'ala walillahi mashriq wal maghrib yaa ngi dégg kon yàlla borom jaam boobu mooy borom penku mooy borom sow mooy borom xaws mooy borom jéeri kooku moo ñu waxoon ne alastu bi rabbikum xanaa duma seen borom ruy ne ko xaalo balaa kay yow yàlla yaa di sunu borom kon lu waral réer ñu ne woon yàlla yaa di sunu borom est-ce que kawoon ne yàlla yaa di sunu borom bokk na ak Moussa bi nga xam ne am na ndey am baay
te attention jaam ñi dañuy faral di wax ne ñun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci yàlla la ñuy jógee te ci yàlla la ñuy dellu ñoo koy wax bu nit dee ñu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci yàlla la ñuy jógee te ci yàlla la ñuy dellu te suñ la ne woon kan mooy sa yaay nga ne Fatimata mooy sama yaay kuy sa papa nga ne Demba mooy sama papa te moo ne yaa ne ci yàlla lañu jógee kon ana ki jógee ci yàlla ana ki jógee ci Fatima ak Demba ak ki nga xam ne dañuy wax ne ñun suñu cosaan ban la ñu ne doomu aadama ban la suuf la effectivement suuf sa mu doon nag moo tax jëmm ji gore bu toll ni suñu deewoon tey maam Saliou bu deewoon tey dañ koy yóbbu ndax gas ba mu xóot ñu dugal ko ci biir waaye kooku du maam Saliou de jëm maam ba nga xam ne lañ doon dippee ne suuf la sikkul ne suuf la moo tax su deewee ñu gasaat delloo ci suuf fa mu jógee lañ ko delloo mais ana maam Saliou ba tax ñoo maam Saliou ana kooku fu mu nekk bëri na kuy jullee nit te xamoo fu mu ne la ngay jullee du waaja te yow bir na la ne kii du waaye jëm kese la karkaas la juróom-ñetti fan wala ñeent fukki fan mu toj kon du loolu suuf la kon ana waaja képp ku mënul gis loolu doo imaamu naasi nga waaye doo imaamu laa ruu yi lay jiite fekk fa ruu tabbi moo xam ko fekk bépp ruu bépp anam bu mu toll bépp xaal bu mu toll ak marhala imaamu laa bu jara moom da koy xam ku texe la ak ku texe fa mu bëllee ajjana la fële wala safara la fële ak lan la war a mën a def ba soppe kii loolu imaamu laa moo koy def imaam boobu day jéggi jëmm sax ci ruub doomu aadama sax ci moom dafa ko sirru su boobaa mu am nuuru jalaal nuuru jamaal sirru kamaal waaye loolu nag la koy tax may la koy maye jaam kooku su waay dama lay faw nga gindeeku fa sa boroom kon yàlla bu lay ne ci suratu wal fajri ne maanaam irji ila rabbiki waxu rabbika lu tax waxu ko waxu rabbika kooku góor la waaye rabbiki irji ila rabbiki raadiyatan mardiyatan fadxuli fi ibadi wadxuli jannata kon kooku jàpp nañ ne saa yu ñu waxee ki jigéen la voilà kon ruu am na ku koy jur ruu am na ku koy tabb ci ay leer am na ku koy tabb ci ay maqaama am na ku koy tabb ci ay mbóot kooku mooy yaayam waaye yaay baatinam kooku nag su ko defee su ko yéegalee fa yàlla raadiyatan mu gërëm ko mardiyatan mu delloo ko ngërëm bi fadxuli fii ibaadi yi mu boole ko ci jaamam ñi moom yàlla wadxuli janna buy dee di tabbi àjjana moo tax bàññees ne waman yuhibuni waman yaraani fii jannatil xuldi bilaa buxtaani kon kooku wax doon jëmm ji wax doon doomu Astu Jànqa ak maam Abdoulaye Niass jéggoon na jéem ba mu ne alaka taraani xaysu laa taraani yaa ngi may xool waaye gisuloo am na lu mu doon junj jaam ni kon la ngay xool ci waa ji wuute na ak waa ji kon nañu jéggi jëmm yi dem ci la ci gannaaw jëmm yi ndax yi alxuraan mu ne wa fi anfusikum afalaa tubsiruun kon mbiri nañu dellu def rétrospection si suñu bopp ndax bali insaan ala nafsi basira jaam bi moo gën a xam boppam gën a xam ay sikkam kon xam-xam mooy jàll jaam si jamono ji mooy jàll jaam si jamono ji kon wasila mënul ñàkk ak yàlla mënul ñàkk xam yàlla mënul ñàkk gis yàlla mënul ñàkk képp ku ñàkk de amoo yàlla dama ci sooratu najmi maa kasabal fuaadu maa raa afa tumaruun ala maa raa kon xol du fen xol du sikki sàkka lan moo tax ñu wax yàlla wax loolu Muhammad parce que am na lu ñu ko doon jéem a dingat loo ba mu ko waxee ci rañaan ba kon subhaana lazi asra bi abdi laylan min al masjidil haram ila masjidil aqsa kon loolu tey man rañaan boobu Aysa nee na maanaam soo foroon kaasu ndox diire bi muy daanu rek Seydina Muhammad dem na ko si rañaan ba ba ñëw asamaan juróom-ñaar ba passé aras kursiw dem yàlla jaloog yàlla boole ko kii nga xam ne mooy Malik mu dëgga moom mooy gardien de l'enfer buntu safara mu dugga moom biir safara won ko marxala yi won ko ñuy taxaw mbay ma xiyaam du ñu sëgg won ko ñuy sëgg mbay ma xiyaam du ñu sëgg won ko ñuy rukkoo ñuy taaya mu jogaat ak foofu dem ridwaan moo yor buntu ajjana mu dugga moom ajjana dama ci sootu waa xar lañ fay junj meloy waa ajjana yi kon attahiyaatu lillahi azakiyatu lillahi attayibaatu assalawatu lillahi assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu
malaaka yi ne ko assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu loolu la koy def si jaam xam-xam la te loolu la Ahmadou Bamba ñëwoon ngir yeesal si jamono muwaahibu naafex sëñ Tuubaa mu ne laakin unaadi kullu hibaadi ilaa himaadi bila jalaayi laakin unaadi damay woote man Ahmadou kullu hibaadi bépp jaam ilaa himaadi jëm leen ci yàlla borom jaam ñi bila jalaayi ci lu amul lor Ahmadou moo ko wax huwa allazi lam ara ayran wala araw fi shay'in qadawan wala sëñ Tuubaa moo ko ci wakaana xaqan waa ne fa kullu man ansi wala ahad fi ay sëñ fa mutarun jaxat ana muriti lépp loo di xool te gisoo kenn ab yàlla bi fa wa naka yow murtadun gën nga ci diina ji jaxadun te kuróor nga kon ki gën ci diina ji te nekk kuróor kooku kan la kooku kan la kon yàlla wootewul muridu laa la woote muridu laa ki namm ak fa boromam moo tax njàmme daan wax ne lépp foofu waaye namm rek murid nga waaye muridu laa lu jafe la te loolu la yàlla di woote ñu namm ak fa seen borom ñu namm ak fa seen borom kon nañu wuy yoonu yàlla moo tax sëñ Tuubaa mu ne askuru shukran muhibin lam yara xattu siwaaw siwaaw lam yara maa ngi sant yàlla man Ahmadou ci ñàkk fee gis ku dul yàlla te duma dañ di gis ku dul moom yàlla duma dañ di gis ku dul moom yàlla Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina ba mu akkee Serigne Touba 39 taalibe la fa fekk la ñu wax moom mooy 40e mais 39 égale 3 plus 9 boo ko boolee égale 12 muy araful laa ilaha illallah muy 12 xaraf loolu la fekk si kër Ahmadou Bamba mais siru bi kenn laaj ko woon Ahmadou kenn mu ñëw laaj ko Serigne Touba Serigne Touba ne ko julli xoor taxu may jóg aj Makka xasaka taxu may jóg jàng alxuraan taxu may jóg naafila taxu may jóg jàng xasaay taxu may jóg kon attention kon tey la neex ñu soli bàyyilaat soli matumbe jël ay maraakis yu rëy ne mbir mi njàng la du njàng sëñ Tuubaa mu ne lan la rabbi asaabaka bil himmati walaatu rabbi bi darsi faqat yónni bi moo ko feeñu ne ko yara sa jaami ti hitte te bu leen yematee njàngam kese lu tax ñu bugg a yem ci njàng mi la Seer Faal laajoon Ahmadou loolooy mbir mi parce que Ahmadou Cheikh Ibrahima Fall mooy Babul Mouridina ku jaar ci moom doo tabbi ci yoonu murid Cheikh Ibrahima Fall lu mu yoroon laa ilaha illallah faqat képp waaye secret moo ko taxaw ak Ahmadou parce que am na lu mu doon lamb ci góor yi moo tax ñu ne da doon wër lamb yi yan lamb xam-xamu mahrifatu billah xam yàlla àgg ci yàlla la doon lamb ci góor yi fu mu dem du ko fekk dar si kese la fay fekk mu wër mu wëy bakaro ba muy dajeeg maam Adama Gueye ak keneen ki yaa ngi déggam ñooyu ñoo ko rukk yóbbu ko si Amadou waaye balaa moo nangu jaante bi Sëñ Tuubaa da ko nangul ne li ngay laaj mu ngi fi am na fi mu soog a jëbbalu moo tax keroog ba fatu dikkee ci moom mu jox ko semmiñ mu dem ci àll bi di gor garab bu mu dégmal muy sabbal laa ilaha illallah mu daw ne Mbakke may bëgg a jommi wala lu mu ne ko lan la mu ne ko garab bu ma dégmal fas yéene gor muy sabbal laa ilaha illallah mu ne ko yàgg nañ si yaa ko yëgu doon kon fatu teew na fatu teew na képp ku am fatu na ñu tijji la ci leeru laa ilaha illallah kon fatu moo fay àgg la jaam fatu nag dafa am fatul asar ak fatul akbar fatul asar nag yaaram loolu lu suufe la waaye bay bu kawe ba kooku mooy yàlla borom jaam ñi moo tax yonent bi mu ne kullu shay'in tariqu wa tariqu jannatin lépp loo gis dafa am yoon waaye yoonu àjjana xam-xam la talabul hilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat sàkku xam-xam farata la ci mboolem julit bu góor ak julit bu jigéen ban xam-xam muy si muy ñas muy mbàkke kon lu yàlla bëgg a feeñal foofu lu yàlla bëgg a wane foofu yi gën a raar laa wax ñoo toj adduna mbàkke ku ko xamoon aba ahmadou ñas ku ko xamoon ku ko gën a siiwal ku dul barxaama kon attention mbir mi du sant du dara yu rëy du oto du kër xërëm la loolu yëpp du dëgg loolu mooy 360 xërëm yañ doon jaamu bu njëkk léegi ay jëmm la oto yu rafet kër yu rafet wax ju bëri adiya am na nangam am na nangam am na nangam mais la ngay woote du yàlla jëmm la mais yàlla leer la leer googu nag des ko xam des ko yëg des ko xàgg des ko doon te mooy xam sa borom subhanahu wa taala in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni su ngeen bëggee ma bëgg leen topp leen waaji kan la Muhammad moo tax bàyyi su mu ne Muhammad mu ne képp ku bëgg a jaar si yàlla la ngay jaar si Baabullah parce que Muhammad mu ne Baabullah ku ñuy won yàlla Muhammad lañ lay won
moo lay àggale si yàlla. kon Muhammad du naar ba ca Makka de képp nga jàpp ne Muhammad mooy naar ba ca Makka yow xamoo Muhammad xamoo ko kon kooku leer la waaye jëmmam rek la Muhammad la yàlla bind moo tax mu ne yéen ñëpp ci man ngeen jógee man maay ki jógee fa borom bi sikkul parce que tajil haat la daf ko tajili xaqatu ahmadiya xaqatu muhammadiya voilà kon mbir mi yàlla la Cheikh Ndiamé Daaru mu ne képp ku ma jàpp dinaa din sow rëy siis ak kañaan def si sikru fikru tawhid nga am iman islam ihsan xel mu sell xol bu sell ruu bu sell texe am forcé texe day am te loolu mooy adduna boobu na nañ ko daj moo tax at bi fukki weer ak ñaar la mu ñëw ci laa ilaha illallah ba tey doomu aadama fukki bën ak ñaar la ñu tëj góor bi ñaar jigéen ñu ubbi lépp muy fukk ñaar ba tey voilà 120 jours la ñuy xam ndax góor la wala jigéen aadama 120 jours lañ ko muul 120 jours téeméer ak ñaar fukk 12 la multiplié par 10 muy 120 kon kooku ci siru laa ilaha illallah lay dox kon lépp luy dox diggante asamaan ak suuf kooku ci mbootu laa ilaha illallah lay dox waaye na fekk ñu xam ko de na fekk ñu xam ko parce que loolu moo ñuy sauvé adduna moo ñuy sauvé al axir moo ñuy sauvé fii moo ñuy sauvé fañ jëm kon yàlla la li Cheikh Moussa woote yàlla la du caaxaan du bidaa du bokkaale loolu la Cheikh Babacar Faye dekkil fii jox ay ndaw yoo xam ne yéen a bokk dëkk bi yéen a bokkoon di fo yéen a bokkoon di dund ngeen xam leen bu wér waaye yàlla rek lañ leen jox na bu wér ñu xam ko gis yàlla kon loolu dëgg la ku gisul yàlla sang bi nee na looy gis loo fi gis moo tax waa ji mu ne course boo xam ne ki njëkk moo mujj boo yeewoo ku ne suñu la ne ku doon course nga ne kenn doon course le premier et le dernier kan moo doon course kenn doon course ne yàlla la te moo fi ne ba tey kon kooku des ko xam des ko gis des fa àgg des ko dund kon li la Ndiamé tàllal si jamono ne ëmb bu waay yor kaay ma wax la ca biir ëmb ba mooy jëmm yi ñëw leen kon nit ki doo tëb doon sa kilifa bopp naan maay tarbe sama bopp wala bu ma toppee lii mu tarbe ma loolu fu mu am sëñ Tuubaa dafa topp lenn ba mu ko tarbe wax ne dalani laahu ala laahi bi laa taxaru ni waxu muri taxabala wax ne dalani laahu ala muhammadin wa qaadali muhammadin ni sammadi ku wàll du boppa yàlla ma tegtal yàlla bu mu àggee ba si yàlla tegtalaat ko Muhammad boobu nag bu mu ko tegtalee moo ko wamataat ba ne ko ay samat moo ngi nii ki ñu jublu ci aada yi kon dafa fannaaw ñu ne ko wàccal baqaar bi mu wàccee baqaar ñu yéegalaat ko nag ne koy kii borom mbiri kii la faw sikkul kon lu tax léegi ñu bugg a yem si maanaam fooy bi mbind mi alhilmu fii sudur laa fi sudur xam-xam ci dënn lay ne du nekk ci kayit innamal hilmu fii suduri rijaal naka xam-xam ci dënn góor yi lay ne yan góor yàlla yi ñi xam yàlla ñi gis yàlla ñi yëg yàlla te di ko dund kon li la sang fay andi fii si Gandiaye muy ay mbokkam muy papa yaay doom nijaay bajjal wala rek ma ne lii la sang bi woote fii si Gandiaye ku ko xam ak ku ko réer nag mooy xam yàlla ku ko xamagul doona ko jaam yàlla billaahi wallaahi taala képp ko xamul yàlla mbindee fam nga yaa mala yi yéen a yem li ngi leen roy bëriwul de te boo deewoon nga xam ne rawoon na parce que Descartes mu ne des bêtes brutes qui n'ont que leur corps à satisfaire se lèvent tôt le matin pour chercher chaque jour de quoi se nourrir loolu moo fi am léegi bête brute saa su ne nit ñi fajar la ñuy yeewu julli bi ñu yaakaar sax duñ ko def or bi ngay wax bu ñëwee duñ ko def murum ko taluñ ko asaka kenn du ko fi génne aj maka waxtuñ ko dañuy dem ba maka di sàcc kon lu ñu yaakaar léegi saa yi wuñ xëyee ñu ngi wuti dërëm ku la ëpp xaalis moo la ëpp daraja ku amul dara doo tus ak lu mu xam du amul njëriñ lii mooy lan ana jullit yi léegi li ñuy woote woo ana seen melokaan ana seen ngëm sariya bi ngeen di wax dund leen ko parce que lépp suba ba ngoon jot li ngeen di wax yépp dund leen fi daray sariya dox leen kon yéen lan la leen yàlla war a atte si lan la yàlla war a atte ki amul sariya amul xaqiqa kii yàlla fu muy dëggaat ba tab fan la war a yàlla mën a jaar ba atte ko fan kon nañu wëri yàlla
boo ay ñu ne liggéey jaamu yàlla liggéey nu mu nee jaamu yàlla wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha yàlla mu ne daab bu ma bind buy dox rek sàkku naa la wërsëg boo xam ne boo tëddoon sax la mu fekk la fa loolu wërsëg la ma ne nga am poste kii am poste professeur loolu du jaamu yàlla wërsëg la bu ko yàlla baddil pour mu faj si xaajoom ak xaajooy njabootam jaare ko ci moom mais jaamu yàlla ko tawhiid la koy def tawhiid wéetal sa borom kenn sa borom xam yàlla di ko gis si bépp jëm ci bépp xaalam sëñ Ahmadou Bamba Xaadimu Mustafaa dem na ba wax ne amoo droit nga dagg benn fooyu gar lu dul ci bi ismillah ci ndigal ismillah boobu kan la dama ba way lekk ñu ne wax bi ismillah ci ndigalu yàlla ci turu yàlla tur boobu jëmm la tur boobu jëmm la kon jëmm ji nañ ko décoté jëmm yàlla jooju anamu kon li la njàmmee woote lii la njàmmee woote moo tax bàyyi mu ne la aatu alfa kitaabullahi laa tuharrifullahi illa cheikhu rabbi donte da ngaa jàngoon junniy téere tamit doo xam yàlla lu doon am cheikhu rabbi kon tey lii mooy mission bi lii moo tax ñu tant lii moo tax ñu woo fi jaam lu ngeen fi gis pour ngeen sobe la pour ngeen xam ne yàlla des ko xam des ko gis des fa àgg des ko jaamu lii mooy masay woote bi si fii moo tax ñu woo góor yàlla yi pour leeral loolu ak mboolem ñuy réere lii kon ñu ngi tuub ñu ngi yeesu bu wér a wér di ñaanal Seydina Aliou Cissé yàgg fi lool ànd ak wér xalif général Cheikh Moussa Ndiamé Daaro di ñaanal Cheikh Awa Sadi Faye yàlla yàggal ko fi bokk fi bu wér a wér parce que leer la ñu jox muy leeru Ndiamé di leeru Ahmadou di leeru Rasoul di leeru yàlla borom Ndiamé ñu di ko dund te mooy yonent bi kon yàlla si yàlla saxal rey ci dekk ñu si parce que moom mooy suñu dund 100% suba ngoon bu dégg bëccëg kon jërëjëfe Ndiamé jërëjëfe Ndiamé jaarama Cheikh Awa Sadi Faye asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf jëwriñ Saliou Diop kaddu yi mate na jote na. aboneel ci seenu Daaru ca kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu